Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kii nga xam ne wooye nañ ko fi booy wooye ko fi grand wooye ko fi paa bi ba léegi nag ñu ngi koy wooye Mame Gor Ndiaye. Mame Gor Ndiaye mii nag dafa yëkkati ay kàddu ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk wax na weeru koor wi ak weeru tabaski wi Sénégal gii dañu ci juuyoo yoo xamante ni ci bis yi nga xam ne bisi it la loolu nag def na leenu naqar ba tax ñoom danoo formé benn mbootaay wala benn groupe boo xamante ni daal groupe boobu duñ ko tuddee groupe boobu murit duñ ko tuddee groupe boobu tiijaan duñ ko tuddee groupe boobu ibaadu rahmaan moom daal nin koy tudde mooy ay jullit yu jàngi woon seen diine ba ñëw ngir fas yéene xeex naqar woowu nga xam ne moo fi am ci bis yooyu ndax bisu it yi ak dafay faral di doon ñaar fii ci réew mi wala ba àgg ci ñett sax ñun nag wax dëgg yàlla ñun ay murit lan ñun ñii di wax ay murit lan sunu sëriñ nag moo waxoon ne yaa xayra day fi atta bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila hadadi. kooku bu daan séentu weeru koor loolu da ko daan séentu di ko gàttandoo noonu di ko wax ak sil ak jàmm ñëwal ak jàmm. kooku nag bu fekkee ñoom danoo jóg xañ na wax ji ñuy wax nag jubluwuñ ci lu dut ginnaaw dafa am lu ko naqari ñu nit ñu am lu nu naqari ku nekk rek teg ko ci pénc mi ba kere ñuy am ñun ñëpp ku nekk la la neex. moom bu fekkee lii mu wax ne weer wi dafay def lool nag lan bëgg a def lan bëgg mu doon benn te ñoom ñii buñ doon tudd kuréel yi ñooy kuréel yi mujjee juddu tekkiwul na nag baaxunu wala tekkiwul ne danoo bon nan déedéet loolu kenn waxu ko. leen wax kay mooy ñoom fekkoon nañ fi ay kuréel yooyu di séentu weer wi ñoom d'accorduñ ci ñoom bu nu bëggee indiwaat yeneen kuréel te gën a doon ay gone te ñoom kuréel yooyu d'accorduñ ci ñu bëgg ñu d'accord ci ñoom jàpp naa ne li muy wax loolu xel mu xelu sax waru koo mën a nangu. ndax bu fekkee da ngaa fekk ñoo xamante ni xañ na say bàyyi lan doon ay mag di woor ak a wari nekk lu bari ñu def ko ci yow mën naa am sax yow loolu nga tudde sa bopp tey nga ko tudde sa bopp waaye am na loo nekkoon nga bëgg a xëy ne lii fi nekkoon ñun joxuñu ko mënuñu cee tënku. yow boo bëggee ñu tënku ci yow li ngay def wax dëgg yàlla loolu coono bu rëy la. wax nañ tamit ne fii ci réew mi am na ku fi jiite woon koo xamante ni du woon ab jullit daanaka depuis 60 ba 80 ay bitim réew fu toll ni Mali wala yenn dëkk ya weer wa dafay feeñ ñu def télégramme kooka ne weer wi feeñ na foofa nit ñi woorandoo nit ñi wareendoo jooju wax moom jàpp naa ne jéggi woon nañ ko Cheikh Omar Diagne waxoon na ko borom xam-xam yo tontu woon na ba ca seen xalima fendi na bu yàgg-yàgg lan ko waxoon. te loolu it benn laaj a ngi ci sampee ndax ñooñu nga xam ne dañu daan wax loolu te kooku du woon jullit moo ko jiite woon ñuy wax loolu ñuy woor ñuy wax loolu ñuy tëbaski ndax Sénégal xanaa 60 ba 80 ñoom xanaa ñoom ñàkkul weer yu mas naa njëkk a feeñe fii Mali wala mu njëkk a feeñe fii ndax mas nanoo moom mii kii fi nekkoon njiitum réew mi ndax mas naa wax ne leen Sénégal weer wi feeñ na fi tey
ba ñooña wari wala ñooña woor wala mu wax ko yeneen dëkk ya jàpp ma ko te moom jàpp naa ne jubluwut a wax loolu moom daa bëgg a wax rek ne segam kéenu ko daan def loo est-ce que maa ñun ñi fi nekk. benn bi ci desaat man tàmbalee waxam ji sax dama cee jaalu nee na dafa bëgg ñu woorandoo ak wareendoo loolu moom gëwuma ne yàlla sant na ko nit ñi ñu woorandoo ñu wareendoo ndax li ko yàlla dafa wax rek bu ngeen gisee weer wi su ngeen ko gisee woor leen su ngeen ko gisee wari leen. te ñoom ñii di wax nii fi nu toll lii nu bëgg rek ci tàmbali bi daa am juyoo fi nu toll weer wi moom nee na talaata bii di ñëw moo doon séntu bu njëkk ci ñoom te ñun Sénégal ñi ëpp fii ci Sénégal àllarba mooy seen séntu bu njëkk mooy seen séntu bu njëkk. kon li mu wax weeru baraxli wi ñu nekk wala saxbaan bi ñu nekk juyoo am na ci kooku boo bëggee régler problème bi fële loolu moom mën na faa régler wu yàlla moom mën na ko faa régler waaye bu fekkee yow li ngay wax ne mooy sa yéene moom dafa mel ni sellagut ndax li tax sellagut mooy weer wi ñu nekk juyoo am na ci te loolu mën na noo tàbbal ca weer wala ñuy jëmaat ñu juyoo ci. beneen bi ci desaat wax na ne weer wi fu mu feeñ ci àdduna bi ñëpp dana war a woorandoo te ñoom de wax de yàlla 2022 bi ñu génn ci koor gi ñoom ñii ñuy tuddee xawma noonu tudde seen bopp bëgguma leen a tooñ waaye ñoom ñii tudde seen bopp ne dañuy am seen kuréel te nekkunu tijaan nekkunu ibaadu nekkunu kii ñoom ñoo njëkkoon a wari lu mel ne Arabie Saoudi ñoo ko njëkkoon seen weer wi tamit ñoo ko njëkkoon seen weeru koor bi njëkk ko woor ñoo ko njëkk a wari tamit lu tax waa Arabie Saoudi googu te yéen lu tax wóorunu ñoom te ñoom yéen wax dëgg yàlla yéen da ngeen a wane ne yéen a leen gën a jege fii sax wala yéen a leen fi nekkal lu tax waxu leen ne leen Sénégal wala fii ci Afrique gis nañ weer wi woor leen ñu woor wala ñu wari te ñooña xanaa bu dee dégg diine wax dëgg yàlla xanaa foofa ñi ëpp ci yéen fa lan jànge xanaa ñooña ginnaaw war nañ leen a nangu ci seenam njàng ñoo leen jàngal beneen bi ci des xanaa war nañ leen a gëm su fekkee ne kii leen waaye at mooma li ëpp Sénégal fii ñii ngeen ne duñu tiijaan duñu murit ñoo ànd ak waa Màkka ñoo waree ndoo bis boobu. beneen bi ci des weer wi tamit wax na ne bu ne ñii dañuy séentu ñee duñu séentu kon ña séentu ba àgg fa Mali wala Mauritanie ña ci seen ginnaaw nu ñuy def pourtant fii de am na ci borom xam-xam yu bokk yéen yu wax ne man de li ma gëm ak jàpp ko dama waroon weeru Tabaski ñu bañ koo séentu bàyyi ko waa Màkka lu nu date rek ñu ànd ca ndax ginnaaw ñoom li tax ñu wax loolu mooy arafa ja ca nekk mooy arafa ñoom jàpp nañ ne bis bi waa Màkkay tabax taxaw arafa loolu rek mooy arafa amul beneen arafa bu mën a amaat kon ñoom bëggunoo juyoog waa Màkk te ñoom boo seetloo ci seeni mbir bële paase dem nañ ba fanweeri fan ya ñu soog a def déclaration naa weer wi feeñ na ndax booba fekk na waa Màkk def seen déclaration ne weer wi feeñ na ca Tabaski ga ñu ànd ak ñoom te ñoom li ëpp ci seeni kii du nu nangoo wax weeru Tabaski ndax du nu juyoog waa arafa ak seeni fatwa ak seeni ubbee dañ cee wax ne arafa moom mooy bis bi waa Màkkay taxaw arafa te borom xam-xam yenn yi dañoo juyoo dañ ne juróom-ñeenti fan yu nekk foofa yéen nga gis foofa sa juróom-ñeenti fan mooy sa arafa waaye ñoom dañ ne ale mik bis bi arafay taxaw waa arafa di taxaw Màkka ña aju woon taxaw Màkk arafa bis boobu moom mooy bisu arafa beneen bis bu ko doonaat amul moo tax seen juyooyu yépp dana doon koor ak koriteeg yooyu waaye du doon nu mu tuddati lu tax waa Màkk ginnaaw wala waa Arabie Saoudi duñ jël fii ci ñun exemple yéen kere te yéen a ci doon modèle bi ngeen waxee ne weer yu feeñ ne fi ngeen koor ba ngeen di 2022 ba ngeen di korité boobu waa Màkk koritunu waa Màkk ak waa Sénégal gi li fi ëpp lan àndaloon waaye lu leen tee ngeen wax leen waa Màkk ñu wari ginnaaw yéen mën leen a digal waa Màkk wala waa Arabie Saoudi ñu àndandoog waa Sénégal te ngeen gis ko fi ñun ngeen bëgg noo digal bu ko waa Arabie Saoudi gisee ñun obligatoire dañoo war a woor wala feneen déedéet loolu moom wax dëgg yàlla duñ leen ko nangul. jàpp naa lii ñuy wax ni yéen bu fekkee lëntu weer am na fi ak woorandoo ak woreendoo am juyoo buñ doon topp kan moo ko fi sabab wala kan moo ko fi bëgg a saxal wax dëgg yàlla seen loxo du ci génn nag ndax yéen wax dëgg yàlla woorandoo ndax yéen tijaan yi ngeen wax ak murid yi bu ne woon weer yu feeñ na ci ñoom ngeen gis wala ñu wax leen ko seen dara lu ngeen di nangu te wax dëgg yàlla sax tudd leen ci mbir mi moom wax dëgg yàlla jëru ko woon ndax parce que yéen ginnaaw yéen mënu leen noo digal ñu def mënu leen noo tere ñu bàyyi yéen it mënuñu ko ci yéen amul dara lu ngeen di def loo xamante ni wala lu Sénégal di def wala lu tijaan yi def wala murid yi
ba ngeen jël dara ngeen wane ci exemple ne ñoom kat ca nangam def nañ fa nangam doonte doomu aadama day juum nga ne feede juum nañ fa feede def nañ fa nangam waaye toujours nit koo xam ne njuum te ngay xool ci nit lum la ne nangam yéen jàppewul buñ leen woon weer wi feeñ na sax ngeen dégg ko ci ñeneen moo leen gën a doy ci ab naar wala ngeen dégg ko ci ku bokkut ci réew mi wala keneen moo gën ngeen dégg ko ci ku naa ab tijaan la wala ab murit la loolu moom xalaatu leen ko julleendoo wala woorandoo loolu moom xalaatu leen kon nag ginnaaw mbir mi mbirum laabirante la ak kii da ngeen di delloo si seen xel ñu delloo si sunu xel fii ñu fi nekk ay mag lan yàgg nañoo woor leen woor am na ci ñoom dañoo woor ba daanaka mel ni ay sukkoori dañoo julli ba mel ni ay putre ñooñu nag loolu ñu doon def bu fekkee da ngaa bëgg wax ne ak neen la wala fi tegunu ko ci sunna wala tegunu ko ci nangam wala doon tijaan dafa doon loo xamante ni dafa araam day tax ëllëg ñu dugal la aj sawara wala doon murit day tax ñu dugal la sawara wala doon nangam day tax ñu dugal la sawara ba ñooñu da ngeen a seexlu seen mbir wala dara lu nu wax sax nangu leen léegi su ngeen bëggee dikk nag taxaw ne yéen danoo bëgg ñuy àndandoog yéen di defandoog yéen te fi ñu toll ñi ngi nii fii maa wax li te waxoon naa ko daaw dinaa ko waxaat naa ko ren Tabaski amuñu ci duñ ci jooyoog waa Màkka moom loolu amuñu ci problème du seen për fi ñu toll koor la ñuy nekk di xumbal di yëkkati baat muy jëm kaw waaye Tabaski duñ ko jooyoo ndax arafa ja ubbee nañ ci ba tay na arafa bis bi Màkka la te ñeme wunoo taxaw di jooyoo waa Màkk ci Tabaski lu ñuy mën a jooyoo moom koor bi duñ mënam beneen bi ci desaat Alpha moom wax dëgg yàlla bàyyi woon naa ko dama gis léegi muy live ma gis ko tuuti déglu ca tuuti waaye Alpha moom dafa mel ni maanaam bu doon xam-xam la am dafa piree bu doon xalaat la am xalaatam mi ngi wàññeeku mi ngi jeex nit koo xamante ni la nga waxoon daawaati jéeg wax ko fukki at yi ci ngay fatwa màggal nee na nangam la bi daaw siyaare ji màggal am sa nangam wax saaba yi Cheikh Bass nee na màggal kii la wala nangam yooyu nga xam ne nit ñi dañ ci gën yéen ba nga dalee wax ba léegi màggal kenn mënu koo jëlee kenn wàññeeku daa gën a yokk sax far ndax ñun bu ngeen seetee màggal gii fi ñëw nit ñëpp dañoo tiit ba ne daje sax moom kenn wóorut di ko def waaye ñun dañoo gën a am yàqin ne dañuy màggal tey même lu ñu ci waroon a fekk rek donte nee nga mënu koo yaxal ci lislaam mënoo koo gis ci dee amul tuyaaba amul nanga mënu yow Alpha yow vraiment wax ci yow sax dafa kii daal xam nga li ci des nag fi ma koy teg mooy ak iñaan goo xamante ni gu lange iñaan ba sa xol daanaka daal kenn mënu koo faral misaal beneen bi ci des Mor Kébé mi dégg naa ko muy wax ne yéen ñin fiy tudde sëriñ mooy ñi nga xam ne danoo nekkoon ci ay sëriñ daan jàng ci ñooñu leen fi tudde sëriñ ñi bokk ci askan sàngam nangam waaye ci kanam tuuti jàng leen dinañ dem ba ci kanam yéen la ñuy tudde sëriñ ndax yéen a yore diine ji yéen a ko xam ak kii fi nekk di leader bii fi nekk ñu naa murid la ak tijaan la wala nangam la bokk fee la bokk ak nangam Mor moom damaa def noonu dépassé na yii sax wax dëgg yàlla waaye man dama yëg ne am na mettitu xol woo xamante ni feek buftu ba feek asamaan ak suuf mi ngi am jant bi di génn naqar woowu moom day gën a ci sa xol ndax lii ngay wax université bu toll ni yow problème moom jàng ñun leneen lan amoon waaye du problème njàng moom saafara nañ ko bu fekkee amoon nañ ko saafara nañ ko ku jël 27 milliards def ko ci njàng jàpp naa ne may nañ leen fii ngeen dundaat téeméeri at yu tegaat procès 27 milliards ba kare ñu koy dégg ci yéen ñu ngi taxaw fii nag di ñaan wax de yàlla xañ na ginnaaw dañuy leeral ñoom it te ñu nit ñu mën a leeral dara donte xam-xam bi bariwut yi tamit ginnaaw ñoom li ñuy wax xam nga man li ma ci gën a kii daal man xam nga wax de yàlla li ma ci na am naqar tuuti man ñàkk dëggu gi daal nde bu fekkoon lii lépp dëgg la ci yàlla la tàmbalee yem ci yàlla wala tàmbalee ci yàlla yem ci yonantam mën a kii la waaye ay intérêt ak ñàkk dëggu te man damaa jàppoon ne ñoom dëgg la ñuy wër te yonante bi moo nu digaloon nenu wër leen dëgg su ngeen gisee dëgg ngeen jàpp ci fexe leen ba xam ak neen bu ngeen xamee ak neen ngeen wàccu ko moo tax lii ngeen di wax ñun jàppe wuñ ko lu dul ak neen lañ ko jàppe rek ñu ngi taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique
économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor